الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اغفري لنا بهذا المعذر والتعطف بالنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli ci Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu képp ku teew la rek ci jotaay bi baa ci dëkk bi di leen ndokkeel ci bis bu rëy bi leen di sant yàlla ba ñu si ëndoo di wax ne ñëwuñ pour def ay conférence déedéet loo ca tànk bala gannaaw kay dañoo ñëw rek pour barkeelu ci bis bi wax ci borom bis bi di Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu tuuti rek juróom minute baax na fukk baax lu mu ci doon rek ñu xam ne loolu moo neex yàlla waaye lépp ñu toog di parare di wax rek ndax fii de place waxukaay fii ñu di wax ñoom la ñoo gën a déglu ku doon ñoom kenn déglu te ñoom rek ñoo ko war a wax ñoo ngi ko jégalu baax di wax ne Cheikh Ibrahima nag ku ci wax bu rek ah xanaa war nga ko bàkk tuuti nag donc yàgg nañ koo bàkk nag waaye danañ ko bàkkati nag ndax bàkk bàyyi du sàpp ndax bàyyi dara du sàpp ata bàyyi dëkkee ko daf du sàpp barahama du sàpp yëgoo du sàpp Abdoulaye du sàpp kon nag boo ko defee yeneen tur yi nga xam ne moom xaqiqatan ku koy dégg wërëb foo taawal kon dañuy wax bàyyi mooy kan door a dugg ci li nga dugg ñu dóoti door a dem kon kuñ bëgg a waxtaanee nii wala kuñ bëgg a wax ci moom tuuti kooku dañ naan ko mooy sant suma sirat di sant hudaara nooru shamsi nooru qamari nooru huda nooru kawnayni badrul buduri badrul huda بحر البحور بحر النبى كنز الكنوز كنز العارفين إمام الأولياء إمام العارفين إمام العلماء فرد الجامع الزمان قد الزمان سيد المسلمين سيد المؤمنين سيد المحسنين سيد السادات الشيخ الشيوخي سيق الإسلام سيق العارفين تاج العارفين الإمام العارفين عبد الله برهام الرئيس moom mooy borom bis bile bis bi tey dafa dëpp bisam bët donc bis la bisam ànd nag moom la bàyyi juddoo bu fukki fan ak juróom ci waroon rajab ci taw ba ñu xool kon loolu dootul ñëw na tey day dëppoon nag mu xaqiqatan di bisam alxames fukki fan ak juróom ci waroon rajab ñu ñëw fii ci taw ba ñu bëgg magal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima ñëw fàttali ko juddoom bi te ñëpp am na yaqin ne démb rek wax naa ko sori ko ci tawfiq mën a bàyyi ku bëgg ñetti rek ñëwal ci moom waxoon naa ne ku bëgg mun mang koom ñëwal ci bàyyi ku bëgg kën ay compte banque ñëwal ci bàyyi ku bëgg maalum ñëwal ci bàyyi ku bëgg ilmun xam-xam ñëwal ci bàyyi ndax kii mooy borom bis ji di borom weer yi di borom at yi di borom jamono
ndax yëpp day bokk ci ñett yi ndax yawmun shahrun sannatun tonuru kon jeexal na ko yëpp moom mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu taala mu nga xam ne ñun ñëpp am ne yaqin ne wala shakk annahu aynul zuhuri am benn sikk sàkk Cheikh Ibrahima mooy jëm ñu feeñooy lépp nga ne mooy tax ma li annahu mazaru kull nekk mooy mazaru kull kay moom mooy aynul zuhuri awalan wa axiran wa zahiran wa batinan lu njëkk lu mujj lu feeñ lu nëbb la feeñ ak yëpp nañ xam ne aynul zuhur ba huwa mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu wala shakka ba tey ne annahu aynul butunil kull waaye mooy jëmmi lépp lépp nga ne ma lu tax man li annahu xaybul kulli sirran wa ruuxan wa jisman wa qalban li nëbb lépp moom la li fab yëpp moom la moo xam lu nëbb la moo xam sirru la wala ruux la wala jismu la wala qalb la ndax ñeen yëpp moom la soo defee xaqiq moom la boo defee tamyiz moom la di kon ñu ndokkeel la Cheikh Ibrahima nag waxoon anni ñaseena bi mawdin ya'lu bihi imaanu wal ihsaanu wa kullu idaabi ñu ne waaye ndokkeeleen ñu seen waay si di dug doon da nga xam ne dana kawee ci moom waa daatu iman ak ihsaan ñoom ñëpp ñu ngi kawee fan Cheikh Ibrahima mu ne déedéet daayatul islam iman ihsaan mi nga xam ne borom moom mooy borom ihsaan kon islam ak iman ñu ngi kawee fan fii bàyyi na si nga xam ne mooy ihsaan mu tegal la wala nga jàpp bi nga xam ne moom lañ nekk mooy weer bi mu ne ata rajabu wal kawnu iidun wa farxatun wa nuurun wa ihsaanun wa hubbun wa rahmatun ñu ata ñëw na waaye ñu ko Cheikh Ibrahima ñu lu ñëw ñu ne rajabun weer rajab lu ci am ñu ne wal kawnu adduna bi yëpp ñu ne ñu ngi ci feet kon dëkkatoo rajab bu teroo rek ñu ngi ci feet ku yëg yaa ngi ci feet ku yëgoon yaa ngi ci feet ku xam yaa ngi ci feet ku xamul yaa ngi ci feet ñu jàpp ne dafa fukk ak juróom rek mooy feet déedéet borom rajab weer bi yëpp moom sanna bi yëpp moom bëgg yëpp dégg nga ko kon borom ñëwee ñu ci feet ak lan mbégte ak lan leer ak lan njëkk ak lan bëggeel ak lan yërmande mi ne walam tabaqa fi barri wa bahri qararatun walam yatiha minhu jamal wa bahjatun mi ne desul si jéeri ji ak ci géej gi benn sabawaay boo xam ne taaru Cheikh Ibrahima ñëwulu ko fépp foo dem fekk fa taaru Cheikh Ibrahima ana nafsu wal man ma raaytaha taradi ana nafsu wal afadu ma raaytaha taradi fa inni kullu min inda rabbi nekk mooy naf di afaax kon leeram du des amul pakk doo des ci fan ci jéeri ji wala fan ci géej gi ci sharia ci haqiqa ci islam ci iman ci nubuwa ci wilaya foofa dem rek fekk fa leer moom na Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu ndax fa moom léegi du ko mën mi ne ma min wu li akwaani yum na wa yusratun mi ne lépp loo gis ci kaw ni muy xew di koom-koom di barke ndaw mi ngi tukkee ci fan ci moom na Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu mu ne fekkee weer yëpp am nañ puugarewu mu ñu puugarewoo weer Rajab def na puugare bu mag a mag a mag ak for bu réeréy ci lan ci tudd gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass ci moom la tudd dégg nga ko ñu dem la Baye Mar li mu woy ci Cheikh Ibrahima ci juddóom bi saa nga ñëw ci naar yi donc Sénégal la mën na ñëw Sénégal bu ñu neexee rek ñàkk lal benn naar ndax ñu ko ci wax Baye Mar bi ngeen xam nee na yawmu zikra cheikhi bi Tayba Niassini yawmu iidun li ahli ilmi yaqini wa huwa iidun lil kawni min xayri taqwa indu kuusin wa ba'da iidu siinu mi ne bisu fàttaliku suñu sëriñ te Tayba Niassène bisu feet la ñeel ñoñ ñi nga xam ne am nañu ilmu yaqin kon waxuñu amul ilmu yaqin taxul ñuy wax mi ne fenn boo xam ne adduna bi yëpp ñoo ko bokk lu am
woote nag mi na feet la tëkkoos yi ba tey fii feetam la ndax fa la woote woon Siin Saalum yëpp fii seen feet la ba mu yàgg sax bi ne fu habdun naadaa jihaaran bi koosin ana baabul ilahi baabul amini fa attaahu al aqtaabu min kulli fajjin fa sabtaahum bi aqdi wa talqiini mi na bàyyi mooy jaam ba nga xam ne moo woote ci lu feeñ nëbbatu ca kóos lan la wax ana baabul ilahi may buntu yàlla bi ñu dem ci yàlla ku nekk jaaroo ci man Cheikh Ibrahima doo yegg fooy yegg ku bëgg a yegg da ngay jaar ci ko yegg mu mën laa yeggale bëgg a gis ngay jaar ci gis mu wan la jëran bëgg a xam ngay jaar ci ko xam wan la ba nga mu xaral la ba nga xam waaye fa la chaque ne ku ñëw Cheikh Ibrahima mënoo xam loolu kon Cheikh Ibrahima moo nekk noonu beneen Serigne Mbaye lu mu wax maam Serigne Mbaye borom kër ma jibeel yëpp doomu bàyyi ci bàyyi ñes bàyyi ci ko nandal mu nan ba man bi moom moo xam sëriñ bi xaqiqatan mi ne wa anzil shawqa fi a'la manazilihi waj'alhu qiblatan tawjihi wa tanzihi wa a'lama wujuduka la tashhad lahu asara wa da'u ya'dimu tawran wa yafnihi فالمرء أن يعتقد شيئا وليس كما يظن لم يكن والله يعطيه من وجه الشرم بي ما شاء الله ci gën saa kare ci wàcc waayam foog nga xam ay manazil la ñu nga xamee manazil islami iman no nga xamee ba su ihsan ba wàccee ko fa maam Sëriñ Bay nee na dafal bàyyi mu nekk sa xibla boo xam ne moom ngay jàkkaarloo nga sellal ko rek bu yàggee rek wa adama wujuuda ko bàyyi day ñàkkal sak am yow ba yow mu dina bay amatul même bay sax amatul ku am kan la yaatumal yee moo Allah ko taala wa adama wujuuda ko la tashhad lahu asara même mi li ma téye ba du amati yéen bi ko sol amatul dara amatul bu amatul nag la am mooy am te ko mooy wala Cheikh Ibrahima dina taala mi na bàyyil bàyyi rek mi mab di jeexal rek fu la mabbee jeexal la mabbal yaay jeexal ko baay jeexal ko jëkkër jeexal ko jabar jeexal ko doom jeexal ko ba ci li si kaw bi yëpp bàyyi mabb ko jeexal ko lum lay defal nag lam lay jox loolu mooy mbir ma mi ne booy ñëw ci bàyyi fal maru ay yettakade shay'an da nga ñëw jàpp dara lii lu am na mu ñëw ci bàyyi fekk te woo laysa kama yazunnu ni nga foog ne duñ ko yow ba nga dem ci moom la nga foog ne moom nga doxoo ko ka ngay dem ci moom la nga foog ne moom nga doxoo ko léegi nag boo ñàkkee yooyu nag lu nga def wallahu yu'tihi bàyyi ñàkkal la xamal la amoo man awma ko am kan la yàlla mu jox la yàlla la ko joxee am nga lépp kii mooy moom la Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu Cheikh Omar Ibn Malik Kouta wax naa la tey ba ñu dem ci naare yéen si Sénégalais dégg nga ko nee na yaa ma yarumu sahaadata wa makarima wa inaay waaye fukki million la woon de te léegi ma wa inaayatan maa wasdatin li awhadi fa alayka bi cheikh alladi qad haama fi mawlaahu برحام أكبر الأمجد الورع الزماني منازه من سعده وصلاه هو النور المقتدي من يوم بغتك بغ أم تراغا بغ أم جغلال بغ يك تكنك تمو يالا فوي جار نوي دف سي عمر ابن ماينانا فعليك بالشيخ والله يديك دنا فرنجي ولا تقوى فرنجي ولا جابو فرنجي سيرين باغا خاندو في يتيو برامم ana ko mooy kan mi ne mooy barxaam mu baax mu tett ma mi nga xam ne mooy roxu zamaani say jamono ruux bi bu tax muy dund tey si tax muy am nii waay bàyyi la waay ndax waxoon naa leen nubboo wilaaya ba leen boo di topp la boo dégg rek lu fi nekk ndax da ngeen topp di sikar ndax da ngeen bay da ngeen naan jaww ji bëgg saxaar na déedéet borom jaww mooy lépp dégg nga ko mooy mën a Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy roxu zamaani mooy wóoruwaay jamono di tax ak jamono kooku mooy kan mooy Cheikh Ibrahima mi ne falzamhu in rumtal huda wastarshidi taxoo ko rek soo bëggee njub gindeeku taxool Cheikh Ibrahima nga gindeeku ndax moom kat cheikhun bashirun murshidun bi fi'alihi wa maqalihi zu himmatin lil qasdi fa sayqu min ahli tijani ahmadi faqsidhu in rumta salamata fi qadi mais nag Cheikh Ibrahima sëriñ bu am gis-gis la bu jub la ci waxam ak jëfam
bu jëfee rek nga xam ne sëriñ bi jëf na bu waxee nga xam ne wax na mu ne Cheikh Tidiane mooy seetu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahima mooy seetu Cheikh Tidiane yaa ma yëru Tidiane dukuwaan ay musaafahata fi bayti barhama tuqiha musaafahata walam aqul darara wala mubaalagatana ومن أردت تصنيها مواجهتنا kon mooy seetu bi loolu leer na mi ne boo bëggee am mucc ëllëg jublu Cheikh Ibrahima ba mu yàgg sax mi ne wa in tasaluni an ayaati wa malja'i kii mooy wax Cheikh Omar Ibn Malick mooy wax boobu dëgg bu bàyyi ba moo ne wa in tasaluni an ayaati wa malja'i fa barhaamu qutbu naasi xawru zaxirati فقد كان فردا عالما جامعا هدى اماما تقيا قائدا بالازمه قم بلوغ الاماني في اتباع ملاذنا جواب كريم فائر السر اصمتي واسعاد وتوفيق والفتح سرمدا والامداد والارفاق منه بسرعه من ابن ملاجه لو سما بند من ابو سما يورواي man la Cheikh Ibrahima nga xam ne mooy xut bu nit ñi man mooy sama dund mooy sama wéruwaay ndax kenn la ku wóor ci xam-xam imaam la boo xam ne bu ragal yàlla la mooy wam mag jaamu yàlla yi jëmee leen seen borom lu waay mi mu ne ñëwal ci bàyyi mooy buluuxul amaani mu jot lépp loo bëgg mi ne texe ba pëleg yàlla fatxu ci yàlla am tëbb am wësëg yëpp ci bàyyi lay jógee bi sura ci lu gaaw a gaaw nag kon na ñëw ci bàyyi am texe ñëw ci bàyyi am tawfiqul ilaahiya ñëw ci bàyyi am fatxu dem ak moom ñëw ci bàyyi am mëdëb ñëw ci bàyyi am wësëgu àdduna boo xam ne duñu bewloo Seyda Roqaya ñëw way ko nag doog jana ah gars yi bi nga way bàyyam kay war naa mën a way bàyyam ndax ku ñuy way sa bàyyi kenn wul laa gën a xam sa bàyyi moom mi la jur ba na nandal ci saaye nandal la ci baatin war nga ko mën a xam mu ne ko lakkal hamdu yaa rabbi bariya wa sana ala jaali mansuri bi ayni mumajjidi bi ayni mumajjil kawni zahrana batina bi nuurin asaasil kawni nuuru muhammadin talla anwaaru sharqan wa maghriba li ajli aminillahi waaris ahmadi fa ami abi ishaqa mazhara sirruhu fa akrim bi yasqa wa akrim bi yahdi lii la suñu daaroo koy wax ñu ne cant ñeel yow yàlla yow yàlla mbindee fi yow ma def ma yegg ci ki nga xam ne mooy jëmmi tedd nga mooy kon Cheikh Ibrahim ki nga xam ne mooy jëmm ji nga xam mooy tëbb kaw ni bi yëpp ci lu feeñ ak ci lu nëbb koo leer ak mooy cosaanu kaw ni bi ndax leer ak Muhammad ga la yore ndax sa koo doon wa lillah wa ayni aynu Muhammadin wa lillah wa ayni aynu Muhammadin ترى سره فيها الوائد بين واهل السماء جنون فزراقيا سوى ما قرار هدي اسير هوائد وما قلته شبها ودعوا عريضة وهبت جميع الفائنين ولائي وفي يرفع دوراري وانه بالبيت ينال الدين رب يرائي ومن شاء يأتيه بين مماته ومن شاء ناره فأهل شقاني mais leer gaa ngi jolli fu nekk ci penku ak ci sowu lu mu waag wilaay yëpp pour lan li ajli aminillahi ngir dëgg kóotug yàlla gi nga xam ne mooy waarisu Ahmad moo doon Ahmad ko mooy Cheikh Ibrahim yow nga yow koy wax xamuñ ko de mi ne fa ahalee ku ma ci napp abi Isaaq mooy abi Isaaq bi nga xam ne masharu sirruhu mooy feeñu waaye bootal yàlla ma ñu ne yéemal bàyyi lu muy naan da lay jaamu yàlla yi ba ñu naan bay mën a jëppee yéemal loolu ak ni muy gindee jaamu yàlla yi kat coor yi bon yi ñëw ko ca moom mu nandale bañ man di gën a képp na jóg ñu gën laa jóg loolu doon a kéemaan mi ne fa shawqi ilayhi wal mahabbat daiman fa barhaamu yakfini i'ti zara zaw mufxara soo laa roqee nee na sama cofeel dem ci sama baay di sama sëriñ ak sama mbëggeel ci moom daiman mooy barxaam ma sama bëgg lépp barxaama la ndax bàyyi doy na ma tàdd nga bàyyi doy na ma pauvre kon ñun nag lu ñu war a mel ñun tamit bàyyi war nañoo doy pauvre bàyyi war nañoo doy tàdd nga bàyyi war nañoo doy lépp lu ñu war rek ñun bàyyi doy nañ ci loolu ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy sëpp mooy kan
donc ñu dem ci Cheikh Mahi Cissé moom wax na ci maam moom tamit Cheikh Mahi nee na laqad shadda shawqi fi lladi huwa aadiri habibi abi ishaqa sirri wa zahiri mais la qasada tar na waaye shawqi sama cofeel fi lladi fekk nga xam ne woo moom aadiri mooy sama teew fu ma teew moom laa fa teewee ndax mënoo teew fu mu teewut mooy mënoo teew foo teewut comme mooy que Cheikh Mahi mi ne habibi mooy sama soppe ban soppe abi ishaqa bàyyi ishaqa di ibrahim moom sa lan la mi ne sirri wa zahiri sama nëbb man Cheikh Mahi bàyyi la sama lu feeñ man Cheikh Mahi bàyyi la kon loolu fi ñu nëbb fi ñu feeñ lépp nga lekk bàyyi bàyyi mooy lépp xataa reer yi xataa naan yi comme nag maa bi ñu waxee waraama ak lii suma suur bii wa malbasi wa raatu qalbi wa kulli wa mbati lisaani wa sam'i suma ayni wa kalkali wa arham abdi thumma shurbi wa malbasi wa qiradu qalbi wa huwa durri wa dahrati mi na barxaam mooy sama lekk root bi ñu ne kan la bàyyi la sama suuf bi mooy sama naan boisson yi nar a naan ak ndox mi kan la bàyyi la xool ko si cowaay na nekk simis na nekk dara na nekk xattaan kan la bàyyi ñas dégg nga ko ma ne daa doon xel bi man na ma xool li ma nam moo sama xel dama ko mokk sax kan la bàyyi ñas kon yaakaar naa ne wax ji bëri na lim bi bëri na ba nga tuuli rek mooy sama lépp laa wóor sama mboola fan man maa bëgg laa ko def bàyyi kon ñu fexe lépp nekk mbaa ñu ne ko lan bëgg ne lisaan yi ba tey man la bi kon waxuma kanaa mooy wax wasam i nag bi moom la di dégg ma kuy dégg moom la di bëgg ne kooye dama sama ay bëgg may tulle ni moom la waaye nag bëtam boobu doon na la ndax woon naa ñaari bëtam yooyu boo si jëndee ko rek nga yëkkat jëndee ko si benn bët ci lay rayee nga dee xool la beneen bi dekkil la nga dekki waat nekk di alxaas mi ngi ñëw waaye nu fii ñu rob fii أنواع التربية الجميلة donc bi nag moom mooy sama lépp Serigne Ousmane Cheikh Ousmane Ndiaye ñëw moom it laal Cheikh Ibrahima di ñu ne Cheikh Ibrahima huwa baabu wal miftaahu inda ilahi falaw laa wala tulfa qariban munafifa Cheikh Ousmane Ndiaye nee na bàyyi mooy buntab yàlla yi te mooy caabi bi kon koy dem ci moom ci yàlla ci moom ngay jaar mooy bunt bi nga yor caabi ji ñoo ne taxatoon Cheikh Ibrahima kenn mu jege borom ndax kon moom moo lay jegal ba laha anta wa rabbuka koo moomal lool Cheikh Ousmane nee na ko falaw laahu la tulfa bika waqti wasila falaw laahu lam taarif qadiman wa haditha ba taxatoon bàyyi na sa Ousmane Ndiaye nee na kenn du yegg ci yàlla te kenn duñ xam la jiitu woon duñ xam la fasu waaye tey xam nga la jiitu xam nga lu tey xam nga la démb xam nga lu tey ndax baxawta bi qurbin wa attamta bi qurbin wa attamta bi zahratin fa yaa ajaban min batinin wa huwa zahir allahu ya rahman ya hayyin wahidin الدنيا أرساها الدين باطرا léegi noonu la ko Cheikh Ousmane wax kon ñu doon ci gànnaar yi tuuti rek comme ni Baba wax Baba ibn Cheikh Mouhamad Fall nee na tallaahi ma laqitu mislan lahu wa naasu tadri annani jaa'ilu kunu su'udan annani qultu lahu in sa'ala amman qaala saa'ilu nee na tallaahi gën naa ko ci yàlla maa laqitu musuma daje mislan kam ku mel ni kan law maanaam ku mel ni Baye man mosuma daje ak moom yéen ñëpp xam nga ne wër na àdduna yëpp man mosuma gis ku mel ni que moom mu ne leen kunu suudan yéen ñëpp laa seere leen ne nekk leen di seere ne ànd ni xóotu leen man maa wax loolu man maan ne war naa ko ci yàlla mosuma gis ku mel ni Baye buñ la laajee ku wax lii wax leen ne Baba ibnu Cheikh Mouhamad Fall borom xam-xam bu réew moo wax loolu wax na dëgg Baye wax na ko waan absara aynaaka misli absara aynaaka misli rama turuki wa tasbiwar mel ni Baye kenn gisu waan absara aynaaka misli suluki wa tasbih wala
mu fi yónni wallahi kenn kot bu dong rek la mooy kan moom na Cheikh Ibrahima ndax lépp kenn mënu ko wax kooku nag mooy kan kon mooy cheikh suyuti abul akwaari jumlatiha wa mazharul haqqi fi l-bad'i wal qat'i kooku mooy sëriñu sëriñ si di bàyyi kaw bi yëpp nag di feeñ waa yàlla ca tàmbali ko ak ci mottali ko après sax na ko fay naka samsun wa suyuuqu kawaakibun idaa bazaqat lam tabda minhuma al-jumu mu ne ko yow jant nga sëriñ si ay biddiw la waaw ma ne bu jant fenkee ndax biddiw dana feeñate nga ne ma déedéet kon saabul farda ci jaaniyee bu fenkatee jeex na amatul leneen moom rek la amul leneen nag kon leneen am nag loolu yëpp dara amu ci bàyyi rek la Amir ibnu Ousmane ibnu Abdul Qadir al Fouti waan Cheikh Ibrahim la yow moom tamit nee na Cheikh Ibrahim in takku jaahilan awsaafahu salni an al axbaari سهد المعاند والأصول بسبقه وفود أهل البدر والأمصار زوار إبراهيم نالوا سعدهم يا ليتني من جملة الزوار Cheikh Ibrahim fekkee nga wóor ay melokaanam laaj ko mu wax la ko ban mooy toog mooy koo xam ne ñi ko noonu te bañ ko sax seer nañ ne bay moo jiitu xanaa li mu aqwaam anni وقد علم الأقوام أني خطيبه وورث حبيب الله فاد وسوى وما أقيت قولي شاتحا متبدلا وما مسني وطر وهي باطنها وإن خطوتي من أمام صحابتنا فلم يستوى من رآني وخطها comme mooy Cheikh Ibrahima mi ne nag way ziara Cheikh Ibrahima yi ñoom it naaloo sax am nañ seen pexe mi ne ak a neexoon ma bokk ci mbooloo ñuy ziara Cheikh Ibrahima kon nañ am yaqin ne képp ku ñëw ba ziara Baye am nga pexe kon ñu tëjee si kaw mu am Cheikh Ibrahima ña ngi yaakaar naa dañ ba ko Cheikh Ibrahima nee na wa aqrabu baabullahi baabu waliyi alayka bi bil mad'i wa sidqi wal azmi mi ne gën saa jege ci buntu bi yàlla yi yàlla bari nay bunt waaye buntu bu gën a jege bu dem ci yàlla mooy buntu waliyum kon maa lay dénk waliyum boobu la di ko tagg dëggal ko am dogo ci moom ndax ko huwa samsu wal aqmaaru wal bardu was samaa bi minhu anwaaru kawaakib wan nujmi huwa nafsu wal afaaqu wal maa'u wal hawaa وهو الري والأسواق في الطعم والطعم من باي موي جنت واي موي وور واي موي بروب يو خامن ci lay jant ak weer di jaar waay mooy asamaan si waay mooy leeru guddi yi waay mooy bakkan yi waay mooy gox yi waay mooy ndox mi mooy jaww ji mooy lu ñu naan mooy lu ñu mos si ñam baa ci leen dul ñam kii mooy kan مولانا الشيخ ابراهيم رقيناه بالآراء بل كان غيرها ومنه بكل سر سواء ما طعاما قد أكل فسأله وبرهام عبد الله مع كل شربة نبأتك أو ما كنت تطلب إنما وتغني عبد الله برهام جنتي loolu ko fan xam nga fan la loolu ñàkk la si kii xool nañ la boo pare nga bëgg kon nangu ko di jégalu loolu pour def dara pour rek ñu bokk si bisab baay ba rek mais jéem jégal ni ñu doon dama ko loolu rek la ndaxte sama toog ba yàlla rawatak waxal na ñu bañ d'accord ñu teewal leen ci tànte boobu góoma sax danaa ko def ndax dama bëgg a si guddi ndax wax dëgg si yàlla fasatu ni man kóllëre wax dëgg wax na ko ne lépp lu xew ci fayda bi rek incha allah danañ ci ànd ak man kon nañ ko defoon ci ziar ba ci gàmmu yi ba gàmmu kër boobu mu amoon gàncax ndax sëñ Maodo waxoon nañ ma bii démb waa nañ wax na ko bu nekkatoo na ngànte suñu xew bee man naa ma dem ànd ak ñoom man naa ba léegi nag weesoogut waaye ma xam ne bii yëpp nag ñu woon ci programme yoo xam ne sant nañ ma ko donte mënu ma ko nag waaye ka man gisul kenn la mooy que moom Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla def mbóot yàlla nañ fi yàgg ñëw yàgg fa ñëw
Serigne Sidi bi yàlla na yàlla yàggal ci kanam yàgg ñu jiite ndaw ñu mel ni yàlla yàlla bëgg leen kàttanal leen bëgg nañ lépp lu baax rek ñu ko bëgg te bëri boobu bu baax nag te jàpp xam ne nii rek kasa la dong la ndax wolof nee na ko bëgg ak da ngay ñëwee gaal yi noo bëgg bàyyi est-ce que il faut ñu jeex ci bàyyi boobu kon nag loolu kasa la liñ bëggee bàyyi nag da waxal noonu lañ bëggee wëgg moom loo doon wax soo laa waxaat rek nekku na naan lii rek la mais am na waxoon ku la maali doyul faruana te ku ayo ko ne wal sax moomee bàyyi nag bu ayo day wal moomee mais bu koy ayo dañuy wal moomee ba mu baax noo rek ndax ñun wóolu yàlla yëpp lañu wàccee seen wàccuwaay jox leen seen cër nangu leen seen ak may mais yàllaa ñu boole Cheikh Ibrahima radiyallahu taala kon léegi borom di sant di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh